asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi seen mbokk Imam Bari donc noonu day def vidéo bu gàtt bi juste pour mettre en garde ci lan mooy que ni ay arnaque yu bari yoo xamante ni tey nekk na lu law ci réseaux sociaux yi. am na ay nit nu ñuy def mooy dañuy ñëw dugg ci groupe yu Imam Bari nekk wala groupe yu Imam Hamid nekk wala Imam Diop wala yeneen imam wala ay oustaz daal di dugg ci groupe bi ne dugal ma ajouté ma ci tel groupe nga ajouté ko. mu dugg ci groupe bi récupérer ay numéro ay nit ñoo xamante ni Sénégal lañ nekk wala ñenn ñu ngi Europe subhanallah ndax dañ cee gis exemple yu bari sax ñoo xamante ni dañuy jël ay ordonnance daal di la koy après yónnee ne la soit imam moo ma jox sa numéro wala boog ci groupe am ñoo bokk groupe damaa feebar wala sama doom dafa dafa am cancer wala sama mbokk yónnee la benn ordonnance wala boog ay facture ndax da cee am exemple yu mel noonu ñuy gis fan yi mu nekk loo xamante ni luy law la. benn groupe nit bañ leen détecté après ci la ñu génn ci groupe bi ñoom ñoo génnandoo ci groupe bi ñu ngi leen di woo pour doo leen mën a jot dañ lay yónnee ordonnance def ci benn wave mais ordonnance bi am lu ñu ci effacé signature yeeg cachet yi donc nga xam ne boo gisee day flou mais loolu lépp ngir lan mooy que ni nax nit ñi arnaquer nit ñi kon soyez prudent ndax jot nañ cee nax ñu bari tamit woo nañ ma yónnee nañ ma message subhanallah ne ma wax dëgg yàlla man nax nañ ma jaar nañ sama kaw waaye yéene bi sell na waaye nag soyez prudent waaw am na benn médecin benn docteur moo yónnee message ne ma imam ordonnance boobu di wër boobu suñu hôpital la mais dañoo effacé subhanallah cachet yeeg yooyu yëpp subhanallah donc ba mu ne woon sax dinañ xool nan la ñuy soit ñu porter plainte wala boog en tout cas ban méthode la ñuy jël kon daal soyez prudent ku nekk daal na nga nekk prudent ci groupe yi képp ku leen yónnee ti message naa leen ay ñoo bokk groupe wala boog imam tel moo ma jox sa kii na nga leerlu na la jaral nga woo imam bi wala nga woo ustaaz bi ba leerlu donc mu ngoog lu ci gën a doy waar mooy yow da ngay dem ba léegi doo xamante sax kan ngay dimbali subhanallah doo xamante kan ngay dimbali xoolal ñooñu subhanallah alazim ñu ngi lekk alal nit ñi au nom de la religion di lekk safara seen biir subhanallah yàlla mere leen t'imagine yàlla mere la ci ay weccit yoo xam yaa ngi jéem a nax ay nit yàlla rëbb la ilaha illallah ba pare aussi t'imagine ngay ñaanal sa bopp ay naan dama am cancer dama am loolu bu ko yàlla dogalee si bu ko defee ci yow nooy def subhanallah ñii dañoo fàtte ni xanaa dañuy dee fàtte ni dinañ dem bàmmeel ñoom kese fàtte ni yowmal xiyaama am na yàlla dina la àtte fàtte safara subhanallah di nax ay nit ñi naan ay bàngoo laa nekk ak ñi naan dañ maa génneeg ay wax yu wuute yoo xamante ni en tout cas soyons tous prudents loolu moom moo tax ñu ne nañ def message bi ñu lancé ko ci réseau yëpp ñëpp bàyyi ci xel képp ku leen yónnee yu mel noonu daal soyez prudent ngeen dem ba mu leen ndax des fois sutura la ñuy bëgg doo bëgg mu ngoog sori ci mbir yi ndax bëgg a def fii sabilillah waaye jamono ji moo yàqu tey ba nga xamante ni ñu bon ñi yàq nañ ñu baax ñi kon nañ ci bàyyi xel soyons prudent insha allah taala yéen ñii di def lii nag maa ngi leen di wax naan ragal leen yàlla fàttaliku leen bés bu malakul mawtu di ñëw di leen di jël si seen ruux ngeen war a dem ci bàmmeel subhanallah mbugal mu ngi leen fay xaar yowmal xiyaama mbugal mu ngi leen fay xaar yàlla mere na la yàlla rëbb na la subhanallah li ngay ñaanal sa bopp naan na nga feebar yàlla bu la ko tegee te nag mbugal boobu noonu ci àdduna mooy bu gën a tuuti yowmal xiyaama mu ngi lay xaar kon nañu tuub dellu ci yàlla arrêté caaxaan yi kon soyez prudent arnaque yi bari na caaxaan yi bari na naxaatekat yi bari na dañ lay jox ay numéro Wave naan laan ay Orange Money yu mel nii na nga ko yónnee gaaw dama nekk ci hôpital wala ci buntu hôpital laa nekk yooyu yëpp daal luñ ci mën a doon bu leen émotion pousse wala boog au nom de la religion yu mel noonu may ku nekk daal mooy na fagaru nga xamante ni arnaqueurs yi dinañ leen mën a détecter ba ñu arrêté mbir yi incha allah yal na yàlla sàmm ñun ñëpp suturaal ñu àdduna ak àllaaxira allahumma amin ya rab